dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement ou médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay neex féppay dëgër këcc. mon ami Ndami tey da ngaa sañse nu mu demee nii ah mais Lirou ku génn ci sañse bi Lirou man sama frère la Mamadou Mbaye moo ko fa am ki ragalul dara moo ko fa am waa ji xaw ma suñu yong la tudd xaw ma lu mu tudd mais ñoo ko fa am ñu nañu ut turu papaam ak yaayam liggéey ko waaw yombul lool turu papaam ak yaayam du yomb de bu tudd man kay turu papaam turu yaayam la du yomb turu papaam moom kay xam naa ne papaam soko sang lay war a tudd waaw vraiment ma du yomb moom wax dëgg yàlla du yomb moom mais tous ñoo ko fa am waaw ñoo ko fa am moom dañ koy jëli pare naa incha allah yàlla jàppale vraiment maa ngi lay gërëm de sant yàlla baax na nga genre ay Modou Diouf yeeg non mais day baax genre Bourdieu wala day baax ak ngoon sant Ndiaye ak ñoom ñëpp baaxuñu guddi baaxuñu da ngay am ndam waaw yow conseil ma wax dégg naa ko da ngay am ndam ki ma wax nag mag la kii ñuy wane nii man ki ma wax mag la bokkul ak kii kii daal du su dee kii la waxuñu ma kii ndax man ñun sax waaw du kii sax quoi waaw man gisaguma ko du kii waaw kii nag gars yi publié lu ne ñoo ngi koy wax coow li bari na kii garaaw na kii waaw non mais kii ku mu doon sax man dama bëggul nga xeex ak moom waaw du man waxuñu ma kii daal bul xeex ak moom voilà xaw ma kii la waaye man daal pare na yëpp dañ ko ne Lirou bul dem toogal waaw yow kii di liggéey nga am bul dem toogal ñi ngay wax bul dem toogal nañ ko jox xaalis waaw nga am bul dem ko fay fonto de amul yooyu lekk xaalisu jàmm ba pare yaa ngi entraîné gis naa la macha allah yàlla na yàlla déedéet yaa ngi ñàkk macha allah yàlla na yàlla jàppale amiin yaa rabbana moo doomam bu jigéen daf na ko papa bul dem saytaane nga rek non jiili fësën waaw moo ma génn fii sama rak sama xarit nekk ca Dakar Sandaga jiili fësën moo ma def nii sama rak la sama xarit la nii rek la may def sañse di ma sañse rek di ma sañ di ma yàq jiili fësën kenn du moom sama rak jooju yàlla na ko yàlla defal jàmm waaw muy Beuz Ibrahima Faye Beuz du sunu frère du sunu rak vraiment ñu tuddee ko bis jandeer tuddee ko bis bu toll nii tey ñu daal di ñëw gunge ko rek daal koy dar vraiment sunu rakk la sunu xarit la ndax wax dëgg yàlla dafa yokk làmb waaye wàññiwul làmb kon nag bisam nii rek la mën a dem bisam nii rek la mën a mel muy Beuz yàlla na ko yàlla defal jàmm ñun daal ñëpp kontaan nañ ñëpp taxaw nañ ko jërëjëf. ñëpp taxaw nañ ko waaw. waaye lan ngay wax ak sénégalais ci li nga xamante ne aussi yaa ngi koy wàcc parce que bés la boo xamante ne nekkatul Lirou Guédiawaye waaye Lirou Sénégal waaw li may wax sénégalais yi ñu ñaanal ma rek nan ma ñaanal sénégalais yëpp nan ma ñaanal affaire du affaire gox affaire Sénégal la drapeau Sénégal laa yóbbu Côte d'Ivoire kon nag nan ma ñaanal man pare naa je suis prêt pour toujours ñëpp na ma sàkku ñaan saytaane yi nag ñi xam yéenewul ma jàmm yàlla bu ñu fekkee bis bi waaw ñi ma yéenewul jàmm yàlla bu ñu ko fekkee man yéenewu ma kenn lu bon man lan la may soxoree ak lan la may iñaanee ak lan la may yéenee dee lan laa leen def man may yéene dee. mais ku ne jël na fi avance mosu ñoo xalaat. waaw waaye man rek ma jël avance coow li bari lan la nan ma yéene jàmm te ñaanal ma nan ma ñaanal coow li bari na trop Eric Fafa nag maa ngi koy gërëm di ko sant te et puis samay entraînement seen biir ñëw ku ko nga commencé gis samay préparation ak ni may demee Côte d'Ivoire ak yëpp na nga dem Eric Fafa kii nu mu tudd Eric Fafa na nga dem foofu samay entraînement samay yëpp foofu la incha allah rabbi gars yi dañ ko ndax war naa dem fi ne wala entraîné ndoog booy yi ñoom ñëpp naa entraîné ñoom waa Guédiawaye yëpp ñoom sama ginnaaw sama rakk yëpp ñoom sama ginnaaw champion yëpp ñoom sama ginnaaw voilà. mais naka ngay gisee tamit ñenn ñi génn naan bis bu demee njaboot ji pare naa pour ñooñu dañoo soxor dañoo iñaan nëcc man yéene ma kenn lu bon te billaahi wallaahi ku ma yéene lu bon waa nga yéene ma la safaan dina këpp sa kaw te soo moytu bis bi doo ko fekkee te booy soo moytu bis bi doo ko fekkee. lan lañ mën a xaar ci Lirou is back Lirou bu bees tàq xool ma benn gerte awuma ko tubaarikàlla macha allah maa ngi entraîné bu baax a baax li ma war yëpp maa ngi koy def.
voilà. waaw. dégg nga Lamine. wax na dëgg nag damaa nekk si contrat ndax lii Ibrahima Faye Beuz moom moo waral wax ji moom lañ tuddee drapeau bi Lamine sa patron lañ ko tuddee Lamine nee naa samay entraînement ku ko bëgg a seetaan demal seen affiche ci Eric Fafa seen affiche point com seen affiche point com seen biir ñëw la commencé samay entraînement. li ma koy laaj mooy nan la mbër wala champion di jëlee avant Sénégal yëpp naan ko delloo problème boobu laa am ak dañ maa soxore rek ñu koy waxee dañ maa soxore ki sant Ndiaye moom ay mbiram moom mooy loolu. nee na dina uuf njaboot. su def loolu man maa uuf njabootam moom barki Serigne Bamba Mbacke su def loolu man maa uuf njabootam billaahi su def loolu maa uuf njabootam daa xamul nag ndax jëlee naa ko fu metti indi ko fu kawe kon nag damaa war a sant gërëm ma war maa ñaanal war maa yéene lu bon man yéene wu ma ko lu bon ba mu sonnee ba feebar gisul kenn man la gis na ma yéene jàmm man yéene wu ma ko lu bon wax ju ñaaw ji muy wax yëpp dégg naa ko nag waaye nag yéene néeg la borom ma cay fanaan yéene néeg la borom ma cay fanaan genre buur géwél ma omo lu may wax ak ñoom ndax ñooñu dañoo soxor dañoo iñaan ndax buur ku ne mën na maa tooñ ba mu des moom ndax fa ma ko jëlee su demee am fi du takku ñetteel man mi maa tax dafa tële woon waaye yow xanaa tey man maa tax man maa ko am fit Baye Jeeju doful xam na Paa Jeeju bu ma taxaw xam na Paa Jeeju de ay xam na Paa Jeeju xam na Paa Jeeju bu ma wax loo buur na rek lee ñëw gis nga barke Serigne Saliou Mbacké ñiy taxaw di wax yëpp su leen bis na sama àq dalee te dinaa leen rusloo ñoom ñëpp dinaa leen rusloo li may entraîné ak li may pare barke sëñ Bamba naa rusloo Sénégalais yu bëree waaye man ñu bëri bëgg nañ ma soo amee ñu ma bañee tamit am na ñu ma bëgg diaspora bi yëpp maa ngi leen gërëm di leen sant ñi may ñaanal ñëpp waaw ci nitu kóllëre bi nga doon waaw dégg ñenn ñu ne liiru combat bi kenn rek la koy bëreel kenn la koy xeexal muy Lat Diop waaw Lat Diop ndeysaan tey jii booy dañuy def benn caravane bu ñuy def marche daal di dox pour libérer Lat Diop loolu nga wax dëgg la ndax Lat Diop daf doon jàppale xale yi guddeeg bëccëg ku ci am bés mu lay jàppale kon nag su nekkee ci ay tolof dañ ko war a soutenir jàppale ko yàlla na ko yàlla génn fa mu nekk muy Lat Diop ndax doomu Géejawaay la ñun Géejawaay la ñuy xeexal ndax lan dañ doon jàppale di jàppale xale yi ku ci am bis kon nag su nekkee ay jolof dañ ko war a jàppale soutenir ko te loolu ko di ko ñaanal yàlla na ko yàlla génn fa mu nekk di ñaanal Géejawaay gépp yàlla na yàlla dafa jàmm Cheikh Super Jamono mooy bëri léegi yàlla na ko yàlla may ndam tubaarikàlla macha allah xoli sedd bëri na waaye am na ñoo xam ne ñuy siisu di soxor di iñaan naan du continuer ñu soxor ñu bon waaye ku ci wax du continuer da ngay duul dañoo soxor te semaine bii di ñëw di ngeen gis yéen yu bees tàq dañoo xamul nag ñaanal leen ñu am jàmm Géejawaay jàmm fa am ñaanal leen ñu jàmm yéen ñi lan la ñu ne dañoo soxor ñu booloo di entraîné ñu naan ay du continuer ñu koy wax dañoo soxor yàlla na yàlla defal jàmm Géejawaay ci kaw ci kanam. waaw non maa ngi ci moo tax gisoo xale yëpp daal di ñëw uuf ma di ma jàppale ci kaw ci kanam yàlla na yàlla may ndam Géejawaay daal ci kaw ci kanam ku ñu yéene leneen nag yàlla boo ko fekkee waaw ku ñu yéene leneen yàlla boo ko fekkee Géejawaay ci kaw ci kanam waaw soo ma xoolee xam ne pare naa te naa rusloo ñu bëri billaay naa rusloo ñu bëri barki Serigne Bamba Mbacke naa rusloo billaay waay yow naa rusloo ñu bëri sa xoolee sa yoon nekku ci loolu dimbali ma bu fi tudd ay 9 kaw liiru jaan la waaye ba tey rek dañ koy ziaraat di ko bégee ci bés bi nga xamante ne yaakaar naa ne ànd na ko ak xaritam frère am suñu grand koy ziar bu baax a baax aussi def lu bëri ci làmb di Beuz ñu koy félicité ci drapeau boobu nga xamante ne tey tuddee nañ ko incha allah bi mais di kontaan ci ñëpp di bëgg ci ñëpp ci seen taxawaay ñi ngeen ñëw sax dugg arène nationale dañu ñëw sax mujjee taxaw gaare seen oto ñoo toog ñun pour wane ne ñun ñëpp benn lañu làmb yàlla làmb gën a dem ci kanam ñun ñëpp ñu gën a nekk benn liggéey affaire bi jur ay koom ndaw yi gis seen bopp mag yi itam gis seen bopp. benn baat rek ci Beuz. mais sant parce que boo gisee nit bu dee leble ñu koy fay mu lim leb muy mer lim leblee baaxul kon bu yàlla dogalee tey mu ñëw fii salle bii nga wax na ko ku ñëw taxaw kon am na lu tax li tax nag mooy daf ko donn ci ndeyam donn ko ci baayam donn ko ci yiw donn ko ci teraanga may ñaan ci doole Seydi Hadji Malick yàlla na ko jik. looy wax ci impro. non impro moom sama kër bu daali sama kër kii maa ngi moom ba ñuy ànd booba Balla Gaye numéro 2 maa ngi moom ba ñuy ànd booba Balla Gaye numéro mi ngi bëreen Mbaye Diouf bu ñu tasee ci stade bi mu wax ma lu dañ ma wax ko lu dul dañ man su ma ko gisee sax dootuma am sabo noo koy wooye kenn du impro bur daali bur daali
Lamine la yóbbu Côte d'Ivoire. Lamine la yóbbu Côte d'Ivoire. mais mon ami nga ni lan. dàq jàpp. borom dàq jàpp. jaaykatu ginaar la ak xar ak koppi nag naat ñuy ñëw stade bu bëgg a jiite délégation. ma ne ko defal ndànk. ma ngay daw. hélas tey laa xam njëriñu Bellingham sama kër. ndax dañ tuddee bés drapeau. ma jóg ne bëre laal 3 morceaux jasner belli ne ma du ci dal. ma xuloo moom ne ko loo xam ne mu ne ma dafa tàng jëlal lii. waaye bi ma soxlee bi ma ñëwee ba stade laa xam ne célibataire nañ dem uti soxna. waaye nag ki ma taxawal nii. moom ginaar lay jaay xar koppin naat ñu koy wax dàq jàpp. musul ñëw stade bëgg a jiite convent ma ne ko defal ndànk ci lamb lañ tam ñun ñoo lay dirigé bis bu ñu ñëwee ci wàllu jaayam ginaar ak xar ak naat ak koppin boobaa ñu laaj la sunu xalaat. dàq non man li ma jaaxal mooy tey laa mos a ñëw stade c'est la première fois. ah lan laa ci xam. mais li nga waral mooy nit ku baax moo aye bés nekk sama xarit boo xam ne peut-être depuis xale ba léegi. yéen a ànd waaw. kon bu amee bis rek dama ñu war a teew jëmal ko lii la ñuy ànd ak moom amul leneen c'est la première fois mu ñëwee stade nag tey. waaw léegi bi ngay xale ba léegi yéen a ànd yow yor nga ay soxna. waaw est-ce que moom tey drapeau bi ñu tuddee ko mu ñëw moom kenn jaar. non mais ñaanal yow barki dem nga takk soxna bu jamay gi démb nga takk jabar démb yow sa ceet sax ba egg nga chaise jabar nga bëgg a xal may ñëw bellee ma jox ma sol ma mu diwal parfum moom amul loolu. mais jam rëccu li tax nga yéex a takk jabar. non man instant yi ba ma posé woon question laaj ma ci àjjana ak safara su ma koy décortiquer célibataire ak marié ci laa koy décortiquer. célibataire ñooy nekk safara marié yëpp a ngi àjjana. kon yow safara nga newoon. bu baax ci laa newoon. waaye moom bu yore. dégg nga li ma la wax xale yi ku amul soxna demal takki soxna. diir am leen jom dem leen takki soxna bés dem leen takki soxna. waaw sa xarit bi. mais deux mots ci bésu bés bi tey ngeen teew ci ku ne xam li mu liggéey ci làmb aussi yan kàddu waaw kàddu ñu ci am mooy sant yàlla bu baax. julli Seydina Mohamed sang-sang yi. félicité ko ndax lu rafet lu mu def ci làmb moo tax tey sunu nawle promoteur tuddee ko drapeau ñu fas yéene ànd ak moom gunge ko ci bis bi soutenir ko dooleel ko ndax nag ñun làmb buñ ko tuddee wutoon drapeau sax tey di ngeen ñu gis kon buñ ko tuddee drapeau ñoom nga gis ñoom ay dara ñoom dàq jàpp Eric Faaf ñëpp a ngi ci délégation bi loolu dafa am solo Lamine Golo la grand coach Lirou Diane Magatam Diane ba nga kër ga sunu père Sala Bigué ñëpp nekk ci délégation bi kon nga xam ne bés moo ko fi liggéey waaw. mais kon bëgg naa de jaajëf yow. ayca amul deuxième famille wala mën nañ dem sax ba ne nekk na première famille ndax temps bu ñu passé ci làmb passé wuñu ko sax ak suñu ay famille passé wuñu ko ak suñu ay mbokk mais kontaan lool ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo gunge li nga xamante ni mooy drapeau bi daanaka yëgalu ma ko benn membre de ma famille mais kenn moo leen fi teewal muy El Hadj Touré muy tey koo xamante ne ci famille bi la bokk mais ku bëgg làmb la amateur làmb bu mag a mag la tey moom laa àndal ak samay xarit yëpp ak ñi nga xamante ne ñoom laa àndal di liggéey drapeau bi nag du drapeau bës drapeau bi drapeau Lutte TV la ndax ndaw yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir Lutte TV ak ñi nga xamante ne ñoo may jàppale ñu ay mag ku ci mel ni Eric Favre ñi nga xamante ne bokk na ci ñu ma teg loxo bu baax a baax tey ñoom drapeau bi seen drapeau la mais drapeau aussi presse sénégalaise bi yëpp la ndax ñun ñooy àndandoo di nekkandoo sur le terrain moo tax may la Serigne Mbaye keroog bu ma gisee xale yu jigéen ñi toog di daj ay coon ci làmb dama leen yërëm am seen yërmande ne leen incha allah ñoom ñëpp naa leen décorer fexe ñu am association ñu gën leen dimbali ci làmb ndax làmb defoon nañu bari Serigne Mbaye. bës da ngay am fierté boo gisee làmb yokk. waaw ñu ni ku ko suqali mooy Ibrahima Faye bës ci wàllum seen affiche.com. waaw lan mooy secret Ibrahima Faye. njàng mi la wala éducation bi la. par rapport ak sa rapport ak ñi nga xam ñoom Alaaji Sall bi nga kilifa yi nga xam ñoo nekk ci stade secret dëgg-dëgg kan mooy Ibrahima Faye. secret bi c'est juste la passion on est passionné yàlla dogal na secret bi yëpp passion la mooy mbëggeel bu ñu am tey ci làmb moo tax ñu mun a àndandoo di liggéey bu am solo ci làmb. niveau CNG ak CNG bi nga xam ne moo passé. waaw ci doon wax macha allah def évaluation ci li nga xam moom la fi bira seen liggéey nga gis roi des arènes bëre ñaari yoon
ak nouveau CNG bi lan nga ciy wax. ci nguuru Bira Sène ci la ñu amee VAR ci nguuru Bira Sène la ñu amee innovation yu bëri waaye ci nguuru Malick Ngom la ñuy ñaanee làmb gën a dem ci kanam ndax continuité la ñu ñëpp nañ àndandoo ci ginnaaw Malick Ngom dimbale ko jàppale ko làmb famille la kenn warul dox suñu diggante te Malick Ngom bind na ma message bu am solo nee na ma ci kattanu yàlla sans rancœur sans rancune waa làmb yëpp nañ àndandoo booloo nekk benn liggéeyal làmb te message boobu yaakaar naa ni tey moom la ñu ñëpp war a waxee moom la ñu war a doxee. jërëjëf.